مولى مالك خير الورى شاهد. asalaamaaleykum dafa bàyyi islam maa ngi ziar ñëpp rawatina kilifa diine ne woon naa leen chaque jour dëggam yàlla bi duñ ko nëbbal kenn duñ ko rusee kenn kon suñu kilifa gi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu te man dafa bàyyi nges maa ngi lijjanti fi nga dëkk ndax bëgg laa siyaare bëgg laa nuyu barke alxuraanul karim xale laa mais papa ku ñeme dëgg nga papa ku baax nga ku ñeme dëgg nga laa wax te la ngay wax lu am solo la ci xale yi lu am solo la ci waxuma la Sénégal àddina lu ci am solo la barke alxuraanu karim yaa ngi delloo nit ñi seen boroom yaa ngi delloo nit ñi ci dëgg yaa ngi delloo nit ñi ci seen bàmmeel ñu bàyyi xel papa foo mën a nekk ci àddina yal na la suñu boroom taxaw ci saay rek ci baatin aaral la si njaboot aaral la sa xam-xam lakk la foo xamante ne yàq eggu fa مولى مالك إن من الجوع عنك نل